asalaamaaleykum wa rahmatulah. professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. maaleykum salaam maa ngi lay faj sëñ Pape. vidéo tey nag comme ni nga ko waxoon ci vidéo bi passé bi muy jeex huile bi bàyyi ko ci Garga Mbossé lañ bëgg a xam moom ay njariñam moom ci wàllu faj. waaw Pape huile bi bàyyi ko ci Garga Mbossé li muy faj bëri na. surtout ci wàllu cosmétique. ci wàllu beauté affaire yu demee noonu. parce que ci wàllu boobu la gën a mën a dox. dox na ci wàllu faj bi tamit mais dinañ indi après lan moo tax duñ ko utiliser lu bari ci wàllu faj bi. mais wàllu beauté cosmétique. bari na usines yoo xam ne dañ koy utiliser ci wàllu diwu loxo. nga xamante ni ñi nga xam ne dañoo am loxo yu yàqu. waaw maanaam bu ñu waxee loxo yu yàqu nag. mooy loxo yu ñagas. wala loxo yu dagg. wala loxo yoo xamante ni daal boo ko nuyoo rek mel ni loxo yu mos daal maanaam ci wax. day dëgër waaw. donc bu ko defee loolu am na ci huile bi. nit ki bu koy maasewu di ci diw loxo yi day deñ. wala mu boole ko ak diwu yaram bi. di ko maasewu di ko diw ci loxo yi day deñ. am na ci ñoo xamante ni lipolèvre lañ koy defar. ci usines yi. lipolèvre mooy ñi nga xamante ni dañ koy diw ci seen tuñ yi. pour tuñ yi nga xamante ni tamit comme ni loxo yi mel lay mel. tuñ yoo xam day xar wala muy fett wala muy dagg. donc loolu aussi boo ciy diw da koy dindi. bien sûr moo tax ñu ciy defar ay lipolèvre. su fekkee nit ki mënu ci am lipolèvre aussi. su amee huile bi du ko ci diw rek tamit baax na ci noonu. waaw su fekkente ni am na xam ne rouge à lèvres aussi dañ ko ciy laalaale aussi buñ ko defar mu lay cosmétique yi. d'accord dañu day am huile de Garga Mbossé bi. huile de Garga Mbossé bi aussi. baax na ci ay cheveux mooy karaw. maanaam day màggal karaw day sëqal karaw. non seulement day sëqal karaw. mais day lutter contre la chute des cheveux. mooy que ni kat yi nga xam ne seen karaw day ruus aussi. suñ koy diw yàlla mën na leen ko ci saafaraal aussi. karaw guy ruus. waaw karaw guy ruus ak yu demee noonu. donc karaw yuy dagg di ruus ak yooyu yëpp. baax na ci karaw ci wàllu karaw daal. aussi li ñuy wax anti âge la. anti âge mooy loo xam ne boo koy diw sa yaram. wala sa kanam. ras-ras yooyu mu waroon a def xëy na dootul gaaw a ñëw wala mën na ko dindi. donc nit ki day mel ni ku toujours ku jeune daal. der bi day kii. day rajeunir waaw. ni même ñi nga xamante ni dañ koy def ci seen ongle yi. mooy seen wey yi. waaw tamit dañ ko ciy diw. buñ ko ciy diw aussi day rafetal wey yi da koy defaraat ba mu baax. waaw dañ koy masser aussi ci yaram. li ñuy wax massage de corps. pour der yi. deru yaram yi épiderme bi. pour mu liis di rafet yu demee noonu. ñi nga xamante ni tamit dañu amee lu mel ni prostate. aussi buñ koy am di koy utiliser aussi yàlla mën na leen ko si saafaraal. ñi nga xam dañu amee goitre sànq ñu bi ñuy wax ci émission goitre ñu ko doon wax. goitre bi aussi bu ñu amee huile boobu di ko utiliser baax na ci ñoom. kon da ngay gis ni Pape huile de Garga Mbossé li mu mën. côté ci côté boobu bari na. bari na lu muy faj bari na lu mu mën ci wàllu cosmétique. surtout la ñuy gën a mën a lañ koy utiliser. d'accord loolu kon yaakaar naa ay njariñ kese la. kese la kay. voilà xëy na nag fii dese nañ koo exploité. waaw loolu mooy waral dinañuy ñëw ci côté économie bi. économie effectivement parce que tamit kenn daal xaw ma nag ndax bari na parce que am dëkk bi Sénégal réew bi sa laay wax parce que Tunkara dewoon na kenn doo tax dëkk bi. Sénégal du dëkk réew la. waaw réew waaw wax na dëgg ay lapsus la yooyu ñuy def ay njuumte. voilà réew mi dafa yaatu. nit mën dafay def ci benn ruq loo xam ne yow doo ko yëg. effectivement mais si lu ma xam man kenn laa fi gis mu koy bay. ma mos ko gis ñu wane ko mu koy bay fi Sénégal. voilà te mu ngi Sénégal waaw benn nit. mu ne moom da koy planté. voilà parce que dam fu mu ko gis répliqué ko mais daal business la boo xam ni am na dëkk Maroc gis naa ni. baykat yu bari dañ ko fay bay léegi. voilà moo tax kon économie bi tamit ñëw def ci waxtaan. koo xam ni peut-être fi mu nekk bari na Garga Mbossé te xamul loolu lu muy jariñ. mu mën a xam ne lii mën na ko exploiter business am na ci. ki nga xam ne nekk na foo xam ne yaatu na àll ba mu dara newu fa. te Garga Mbossé saxalul roose saxalul lenn. da ngay saxal rek bàyyi. waaw te xob yi sax boo ko sampee mu sax. kon loolu xam nga yomb na. yomb na waaw. nga def ko ci sa àll bàyyi quelques années. mu mën la nga mën la indil business lu bari. loolu tam ñett négliger. moo tax kon dañ lay bàyyi nga tàggoo ñu jox rendez-vous ñuy suivre ci vidéo bii di ñëw. waaw vidéo di ñëw waaw vidéo bu mat a suivre la. parce que am na benn secret bu ndaw boo xamante ni. dinañ ko ci joxe ci wàllu Garga Mbossé. incha allah donc ñu ngi leen di joxe rendez-vous ci beneen vidéo wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam.